bi di ziar mbokk yëpp nag ñi ñu bokkal julli gi imam bi ñi ànd ak moom ci yor jàkka ji di fi def liggéey bu am solo am mbégte rek nekk ak samay mbokk parce que julli moom foo ko bokk ak say mbokk jullit rek baax na waaye bokk ak say mbokk deret say mbokk dëkkandoo dafa am solo kon di leen ziar ñoom ñu Sénégalais yëpp nag une bonne fête de Korité ñaan yàlla mu may ñu fekkewaat ko ay déwén yu bëree bëri mu ànd ak dal ak tey ak jàmm ju bëri ànd ak mbébét yu sotti ànd ak lii nga xam ne mooy naalu président Bassirou Diomaye Faye ci réew mi ak man li may liggéey ci sama gouvernement yàlla may ñu ci ay progrès yu am sama dafa am yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ko teel a ŋàññ wala mu sib ko wala mu araamal ko sax ndax day yàq ci société lu bëri yëpp nag day jëm ci yéene boo seetee li mu wax yëpp day jëm ci yéene li jóge ci xol dem ci xol moo tax wax na ci lu jëm ci kañaan wax na lu jëm ci soxor wax na lu jëm ci njort bu ñaaw loolu defe naa tey ku xool Sénégal ni muy doxee di nga xam ne bëri na lu yàqu loolu ko yàq ku xëy xool ku la neex jotewu leen dara nga fenk lu la neex ci moom teg ci deram bis bu ne yaa ngi xool foo koy jaare ba gis lu ñaaw wala lu bon ci moom teg ko moo tax xutba boo xam ne xutba d'actualité la bu méngoog suñu jamono kon ñu ko ci gërëm ñu ko ñaan yàlla mu yokk xam-xamam yokk wér-gu-yaram ba liggéey bi mu taxawee mun koo continuer ànd ceeg mboolem seen ñi yor jàkka ji bu loolu weesoo nag ma bëggoon a délivrer message bu ndaw askanu Sénégal ndax dafa am liggéey bu ñu sumb ma yàgg a wax nag ni liggéey bi du suñu liggéey liggéey bi bu sottee Sénégal yëpp la sottee liggéey bi bu doxee Sénégal yëpp la doxal bu progrès amee ñëpp a koy bokk progrès mënul am ma bokk ak waa HLM Néma kese wala waa sama kër kese waaye Sénégal yëpp a koy gis moo tax démocratie nag kujje mënu cee ñàkk démocratie ak kujje ñoo ànd société mënoo muusa ki waane ba ñëpp dëppoo xalaat dina am ñu gisul ñu bokkul gis-gis ak ñi ca des ñu ne nag ci société moyen bi gën a yomb loolu ñu àtte ko te du gànnaay du génn comme dans beaucoup de sociétés mooy nañu fexe ba créer des espaces de liberté politique liberté d'association ak yeneen ba nit ki kenn ku ne li nga xam ne àndoo ci nga mun koo génne mais sans mu doon loo xam ne day andi fitna ci réew mi loolu mooy démocratie kon kujje mënul ñàkk te nangul nañ ko ñëpp ndax ñun kujjee ñu andi fii ñu nekk nii waaye kujje gi na doon ci lii ma gis ni d'accord ma ci ndax baaxul ci réew mi wala am naa geneen xalaatin waaye mu bañ a doon loo xam ne noonoo personnel la parce que loolu amul njëriñ te koy def it du la yóbbu fenn soo seetee da lay gën a wàcc rek mooy li imam bi wax léegi waaye ki nga xam ne li ngay def sell na ci yow li ne sa xol sell na yàlla koy mottali boppam te yàlla xam ne lu ne ci xol yi kon ñu rafetal kujje gi benn bu loolu weesoo la ñuy liggéey ñun dañoo xeex fukki at am lu ñu waxanteeg Sénégalais yi wax ji weesuwul patriotisme mooy bëgg sa réew bëgg sa réew nag dafa yaatu waaye li ci gën a gàtt mooy saa su ne nañu xool lan mooy njëriñu réew mi balaa ñuy seet suñu njëriñ individuel buñ demee ba xam ne lii ma bëgg bu ma ko amee man it du njëriñ ci réew mi nga war a choisir li gën ci réew mi patriotisme day dugal it kenn ku ne li nga xam ne moomoo ko wala mbooloo mee ko bokk nga maandu ci ba doo ci jël loo moomut kenn ku ne boo demee ba war a xaatim dara donte yaa ngi ko war a xaatim sa digganteeg waa bitim réew donte andi nañu alal gu dul jeex mais mu leer ne lii may xaatim ñee jóge fële lañ ci am waa Sénégal duñ ko ci am nga ragal ci sa borom seet ci askan wi rawatina ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo tax ñuy liggéey tey xale yu ndaw yi nga ne lii duma ko xaatim loolu dam ko tënk rek mais gën naa yaatu loolu suñu xeex weesuwul souveraineté mooy ñu fexe ba réew mi ñu téye ko ndax réew moo xam ne koom gi boo ci jëloon téeméer
juróom-ñett fukk yi wala juróom-ñaar fukk yi nekkul sa loxo réew moom da nga faa dëkk rek waaye moomoo ko te loolu lañ fi fekk ci suñuy ressources naturelles ci suñuy marché public ak yeneen ak yeneen. ñu ne donc loolu bokk na ci di gën a xóot ci li taxoon ñu jóg ñu ngi ci nag defe naa kenn ku ne gis na jéego ñu ciy teg souveraineté dafa am solo mooy tax nga mën a jël say décision te kenn du la imposer. démb gis naa ci benn article ñu ne benn réewu Europe dafa ne ñun loi bi ñu wootee temps yi la jëmale ko ci li may bañ a tudd métti na leen métti goo xam ne nee nañ seeni financement sax ba mu tudd dañ koy dagg. ma ne bu ma delloo Dakar dinaa proposer ñu bind ko ne ko yow ak sa financement yëpp dem leen ngeen bàyyi ñëw suñu réew ñun ñu compter li ñuy def mais loolu dafa am lu mu ànd ak la souveraineté a un prix man foofu laay waxee ak Sénégalais yi souveraineté dafa am njëg olof dafa ne ki ëmb sa sànqal moo ëmb sa sut ki ëmb moo ëmb sa sutura bu dee yow dañ lay abal ay gët fañ lay joxoñ ngay xool moo tax combat souveraineté boobu ñun Sénégalais yi ñoo ko porté te liggéey moo koy andi wàññi coow li wàññi xiroo ngaayo gi te jublu ci liggéey réew lu koy changer structurellement en profondeur du mbirum ñetti weer du mbirum ñetti at waaye li am solo mooy est-ce que ñi ngi teg mbir mi ci yoon fan lañu jëm dans 5 ans fan lañu jëm dans 10 ans loolu moo ci am solo kuy tabax kër boo xoolee fondation bi ñu ne la 10 étages la ñu war a tabax boo ñëwee gis fondation xool fer yi ñu ci def xool béton bi ñu ci def di nga am yaakaar ni kii mun na dem 10 étages kon nañu ànd ak tey ak dal te ñu jëm ci liggéey parce que chance bi bu ñu rëccee lii nga xam ne refondation Sénégal la refondation structurelle moo tax man waxuma alternance dama ne alternative loolu dafa laaj ànd ak tey ak dal ànd ak résilience ak endurance ñu jublu ci liggéey bi li ñu dëgmal nag changement structurel boo gis dafa ànd ak léeg-léeg ay soubresaut ni nga ko xalaate woon yëpp mën na bañee dem ne noonu te li ci ëpp ci nit la du ci gis-gis bi du ci programme bi mais ci nit lay doon waaye loolu daf ñu war a gën a renforcer boo xoolee àdduna bi yëpp réew yëpp day am li ñuy wax révolution am contre révolution am seconde révolution yooyu yëpp day am parce que doo ñëw rek lépp ñoŋe maintenant à la pratique ngay gis di noddanti muy ci nit ñi muy ci doxalin bi muy ci jëfin bi waaye li am solo mooy est-ce que fondamentalement li taxoon ñu jóg changé na ci suñu gis-gis suñu gëm-gëm ak suñu jéego yi ñuy dox loolu moo ci am solo kuy natt foofu nga koy nattee donc souveraineté lu am solo la àdduna boo xoolee ni mu doxee ak crise mondiale yi am gis ngeen tey li xew diggante Iran ak ñi ko song li xewoon diggante Russie pétrole bi léegi egg nañ presque $110 baril loolu yëpp lay changé engrais sax pour nga am ko léegi dina jafe ci mbay mi te jamono jooju moo tax keroog ma annoncé ni dañuy delloosiwaat ICS ba moom ko ndax ñoo ngi dem importer engrais Russie di ko importer ci réew naar yi engrais azoté beeg ñoom seen te jamono jooju amoon lañ ko mën a defee fii ñu koy génne di ko yóbbu ci yeneen réew combat souveraineté boobu man ci laa woo Sénégal yi ñu def bloc derrière le gouvernement si on gagne ce pari là Sénégal dem na définitivement donc suñu gagné pari boobu le troisième élément bi di ñëw mooy prospérité mooy fexe ba alal gi parce que alal balaa nga koy séddale da nga koy dajale il faut d'abord nga dajale alal doo ko mun séddale waaye fu dara newul mënoo séddale kon suñu créer prospérité bi doog a xalaat nag séddale mu doon séddale gu mandu mooy du féete boor duñ ko jox ñenn rek ci Sénégalais yi parce que ñoom ñoo am possibilité jege kilifa yi wala ñoom ñoo am entre gens wala ñoom ñoo mën a def seeni manipulation nañu fexe ba Sénégalais bu nekk ba ci génération yi ñëwagul sax mooy loolu ñu naan fonds intergénérationnel nga am loo comp denc foofu ba génération yi di ñëw dinañu am benn couverture du mujj bi nag mooy justice réew bu amul justice mënul dem justice nag lu yaatu la justice ci activité économique yi justice ci société bi justice ci état bi mais réew mu amul justice mënul dox mooy kenn ku ne bu dee wàcc nga yoon ba mu fës ni wàcc nga yoon li bon mooy ñuy fenkal nit ay dossiers yu amul waaye nit ku wàcc yoon ba mu leer ni wàcc nga yoon li yoon wax ñu teg ko sa kaw réew mu la ëppale loolu moo la gën a jag waaye réew moo xam ne nit mun na def lu ko neex parce que jàpp na ni après mën naa dem naxanteeg Masamba la ma Demba wala ma dem làqu ci gannaaw diw dara du ma dal néew du doole bi moom lu mu def
ñu teg ko di sénégalais yi naan ku sàcc ganaar ñu tëj la 5 ans ku sàcc ay milliards ñu jox la liberté provisoire nga dem toog sa kër loolu tant que mi ngi am réew mi mënul dox te ñun dañ ci am responsabilité dara warul tax ñuy protéger ay nit yoo xam ne def nañ lu ne fàng rawatina nag ci alalu réew mi stratégie politique warul tax bëgg ay voix warul tax man yàgg naa ko sama rakk ma bokkal ndey ak baay bu jëlee alalu réew mi na dem diglante ko ak réew mi bu dóoree ku mu warul dóor wala mu rey ku mu warul rey na dem diglante ko ak yoon du ma ci intervenir li ma ci mën mooy dinaa ko seeti dinaa ko nemmeeku dinaa jàppale njabootam dinaa ko wutal avocat waaye du ma ci intervenir na yoon def li mu war a def réew bu dajale loolu réew moom ala kulli xaal kenn mënu koo tee dem ma daaneel daal ci lancer un appel aux Sénégalais ñun dañoo bëgg conscience citoyenne parce que am na niveau conscience citoyenne boo xam buñ ko amee rek dara mënatuñoo téye àdduna bi dafa nekk ci changement bu profond ñi am doole ci àdduna ñi ngi jàmmaarloo di dóorante di reyante parce que diggante puissance yi nga xam ne ñi ngi jéeg di am doole ak puissance yu ndawaan yi nga xam ne yu intermédiaire ak ñun ñi nga xam ne existé wuñu sax ci carte géopolitique bu àdduna ñun ñoo war a xam ni fi nit ñi teg seen tànk ba egg fii Chine bii ñuy tudd il y a 30 ans famine dafa daan am famine du ñu am lu ñu lekk ba lu mat 30 millions de personnes dee fa parce que amuñu lu ñu lekk tey c'est devenu la première puissance économique du monde est-ce que Chine di nga dem fekk fa coow wala wax ju bëri déedéet Chinois dañuy liggéey 24 heures sur 24 avec une discipline extraordinaire moo tax kenn mënu leen téye tubaab yi ñoo ñu gën a développé foofu waaye boo demee xool tubaab li muy liggéey nga natt kook ñun même ñi émigré sax bu ñu ñëwee dañuy changer façon de travail kon ñun ñoo war a jël conscience ñun loolu la ñu woo Sénégalais yi lañ ci war nañ ko def mooy jiit yu jub jiit yu bëgg réew mi jiit yu sellal ci ni ñu yore alalu réew mi loolu moom dañ ko def ba mu mat sëkk te ñu xam ni dañoo bokk ci entité bu tudd Afrique rawatina Afrique soowu jant muy Afrique de l'Ouest dina jafe ñu dem te ànduñoo ak ñooñu damay faral di wax ni développement mun na nekk ci réew bu ndaw bu ne bu dee defar nga li nga war a def waaye puissance mënoo ko am dans un pays de 196 kilomètres carrés pour 18 millions d'habitants puissance dafa laaj territoire mooy suuf su yaa laaj population nga am marché loolu ci CEDEAO lañ ko mën a amee donte problème yi bëri na ñi jiite léeg-léeg demuñu ci direction bi ñu war a dem waaye ñun peuple yi ñoo war a porter unité boobu nga xam ne lu war la suñu diggante ñun biir Afrique ba am doole gi ñu war a am peut-être dans 10 ans dans 15 ans fu ñu wootee ak ci àdduna woo ñu ñëw toog ñu nit. Donc je vous remercie pour ces questions. Je voudrais d'abord à l'entame de mes propos